alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a hudaahu ila yawmi ddin. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu xaq di ñaan ci yàlla mu boole nu baal. waaye yàlla moomu nga xam ne sunu lépp moom moo ñu ko waajalal ba mu jekk mu jox na ko te laajunu ci dara moom la ñuy jaamu mu nuy sant di nu gërëm, waaye moom la ñuy moy mu nuy jéggal. ñu ngi koy dollee sant bu baax te di ko dollee yaakaar di ñaanit ci moom bi nga xam ne mooy may lépp mu yokkal nu ndam ci ki mu doyloo yónni ko ci nun muy salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. yàlla na ko yàlla yokk ndam. mbooleem ñi nga xam ne participé nañ ci yónnent bi ko yàlla joxoon def nañ ci luy néew a kabare, yàlla na leen yàlla dugal ca ndam loola. mbokk yi, sunu borom mi nu fi indi dafa am nu mu bëgg nu nekke ko fi. noonu buñ ko fi nekkee bu ëllëgee dananu am ndam, dananu bég, dananu féex, dananu kontaan. waaye bu nu fi nekkee ni nga xam ne moo neex sunu bakkan, walla yaasu billaahi, bu ëllëgee dananu rëccu, te boobaa day fekk rëccu weesu. loolu bu nu ci bëggee ana gën a am lu leer, dañuy dem déglu sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu nettali nu ndaje mu mag moomu nga xam ne dana ko mas a tëgg lu mu yeex-yeex dajale fa mbooleem ñi nga xam ne bind na leen te togg leen jëf. jur gi rek ñoo fa dul nekk, ñoom xar, ñoom fas, ñoom mbaam, ñoom gëléem, ñoom ganaar, ndax ñooñu du ñu am bàkkaar, du ñu leen togg jëf. bu ñu faatoo dañu leen def pënd ñu naaw. waaye mbooleem ñi nga xam ne ay jaam la yu nu sant dara togg leen jëf di xaar ci ñoom dara, ndaje mu mag moomu yàlla mas a tëggi danañ ko fekke, muy alxiyaamatul akbar, bisu pénc bu mag ba. sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nettali nañu ndaje mu mag moom yi nga xam ne dana ko mas a tëggi. gannaaw yonente bi moo dul waxantu, waxuma la ak yàlla mi nu bind ko, te yàlla moo ne du waxantu, wa maa yantiqu anil hawa. kon moom sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu bu ñu dee nettali sunu ëllëg, bu ñu dee nettali ndaje moom yi dafa bëgg ñu teel koo sóoraale. mbokk yi, ku bëgg bu bërigo bi tax wala bu baskil bi taxawee nga dem peese ñu jox la sa bon wala sa xaalis, ca nawet ba nga koy sóoraale. da ngay teel a wuti aw lew, soo ko amul nga doglu, ñu dogal la nga ruuj defar ba mu set nga toog di xaarub taw. bu tawee fekk fag nga sow jiwu nga dem ji ko, topp ca di ko nemmeeku. ci coobare suñ borom mën nga caa am loo xam ne foogoo ko woon. léegi-léegi yàlla def lu ko soob, waaye ku sonn daal jëriñu mooy règle générale bi nga xam ne ñépp xam nañ ko te nangu nañ, ndax sunu borom moo na ko wax: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. ku sonn jëriñu. bis boobu sunu borom wax na nu na mu koy doxale. yàlla nee na suuratul Jaasiya aaya 25. walillahi mulku samawati wal ard baada audu billahi min ashaytaani rajim. walillahi mulku samawati wal ard. yàlla nee na yàlla de moo yor nguuru asamaaw yi ak suuf yi, lépp ci loxoom la ne. wa yawma yaqumu saa, bu bis pénc ci taxawee, bu tëggee bis pénc ba ña ko war a teewe ñépp ñëw ak seeni bagaas. yàlla nee na yawma isin boobee bis yaxsarul mubtiluun, ñi nga xam ne dañ fay nekk am po ak i caaxaan ak i mbóorant ak topp seen bakkan, yàlla nee na yaxsarul mubtiluun, ñooñu danañu perte,
perte nag defe naa kenn bëggu ko te mbokk yi adduna si boo fi amee ay jafe-jafe mën ngaa di wuti avocat bu mën a wax avocat bu ñu ragal catu làmmiñam am na fu muy jaar ak yow ba bu fekkoon amoo dëgg sax mu wutal la dëgg jox la waaye mbokk yi bis bii suñu borom di ñu nettali avocat amu fa avocat amu fa de bu boobaa dogalu bu yàlla rek moo fay wéy ku fa am cër yàlla la ko jox waaye li yàlla wax mu leer mooy yawma isin yaxsarul mubtiluun ñi nga xam ne dañ fay nekk yàq ñi fi nekk mooy yàlla ñi fi nekk topp seen bakkan ñi fi nekk jaxase bu ëllëgee dana nu perte yàlla nee na da ngay gis ñu ne ak seen mbooloo ñu toog wa tara kulla ummatin jaasiyatan kullu ummatin tud'a ila kitaabiha nee na ñu ci nekk ña nga taxaw ak seen mbooloo ak seeni responsable ña nga xam ne yàlla joxoon na leen cërub kilifteef cërub kàddu ci mbooloo moom yi yàlla da leen di taxawlawaale atte leen ca lañ waroon def da defuñu ko ak lañ waroon def ko nañ ko war a defe yàlla du neenal dara yàlla na leen wala yàlla yebal benn waaye comme ni ñuy présenté ab xew-xew mbooloo mi dañuy ñëw toog bu ñu bëgg a tàmbali am na kuy génn mooy présenté événement bi benn malaaka day génn ne leen al yawma tujzawna ma kuntum taamaluun buur bi nee na bis ni ki tey ku nekk ci yéen danañ ko fay lam doon def kooku loolu lañ ko wax la bu ko waxee daal di ne waññet daal di dellu kenn dootu ko gis li ci des nag mooy ku ne di xaar lañ lay fay yàlla moo ñu ko nett te ak seegut mbokk yi duñ ko fàggu duñ ko sóoraale mat naa sóoraale mat naa fàggu ndax ak seegut dese nañ fi lu bon waxtu wi nu nekk yàllaa xam am na ñu fi dese weer am na ñu fi dese at am na ñu fi dese ay at loolu boo ko teelee xam sóoraale ko di moytu ya war a moytu di jéem ci li baax li yàlla santaane mën nga fa am ndam bu ëllëgee en tout cas li yàlla wax muy li ñuy fekk ci alxuraan kenn waratunoo mën a wax leneen luñ koy dendaleel loola lan war a jël jiital ko luñ cay teg ko ca lu dëppoog loola ñu gëm ko nuñ gëmee loola waaye lu juyoo ak loola dañ ko war a weddi dañ caa war a maandu yàlla neen bu feeñ jotee ba ñëpp taxaw ñu teg baskil yi benn malaaka day génn présenté bis bi ne leen tey danañu fay ku ne ci yéen lam doon def ñu keneen beneen waaye génn indi téere ba nga xam ne dëxëñ nañ ci téere yépp mbokk yi suñ jëf yi ku ne ci noonu bu dee góor ba mu amee fukki at ak juróom ñett bu dee jigéen ba mu amee fukki at ak juróom ubbil nañ ko ñaari carnet bi ñuy bind sa jëf ju baax ak carnet bi ñuy bind sa jëf ju bon gis nga boo defee lu baax kenn mënta tere ka koy bind ko ndax kooko malaaka la malaaka du kaf du kal kenn du kalam la mu war a bind rek lay bind la nga xam ne seere na ko nga def ko rek da koy bind waaye kay def jëf yu bon ya kenn mënu ko teree bind leen gis ku nekk ci ñoom dana bind la mu gis loolee nag buñ présenté bis ba ko na xam ne tey la ñuy fay carnet yi dañuy génn nag hada kitaabuna yantiqu alaykum bil haqqi inna kunna nastansiqu ma kuntum taamaluun yàlla nee na ku ci nekk ba nga masooree ba bi ngay faatu wala nga tële loo fi def bind nañ ko mbind maa ngi nii amatul léegi ku ñuy laaj duñ laaj kenn yow mi ko def sax kenn du la laaj carnet bi la ñuy teg di ubbi feuille yi ñu ubbi sa cër yi nga xam ne ñoo ko defoon ñoo koy seere amul lay amul niigal amul lenn dégloo rek gannaaw bu ñu annoncé événement bi ba yëgle ne téere yi mi ngi ñëw téere yaa ngi bëgg a ñëw yàlla nee nanu bu boobaa lee lu mu doon xamle la lii nag dañu koy yëgal ngir ñu xam ne bis boobu mën nañ koo fàggu yàlla nee na
fa amma alladina amanu wa amilu salihati fa yudxiluhum rabbuhum fi rahmatihi. nee na ñi nga xam ne biñ ma sooree ba biñ tëlee wala ñuy faatu nekke woon nañ fi di def lu baax di wattandiku lu bon ànd ak yéen a ju rafet, yàlla nee na danaa leen dugal ci sama yërmaande. mbokk yi loolu mooy sens bi gën a rëy. yàlla bu la dugalee ci yërmaandeem sa jëf yu bon ya nga doon def ngiru rëcc la te jéggaluwoo ko, yàlla da koy far ba noppi defal la ko tuyaaba. yàlla bu lay jéggal sa bàkkaar du la ko jéggal bàyyi ko de déedéet, da la ko jéggal ba noppi soppil la ko tuyaaba. bàkkaar ba da koy far ba noppi defal la fa tuyaaba ji tol noonu. kon yërmaande yàlla fo ak caaxaan ak pas-pas bu yàqu du tax kenn am ko. pas-pas bu wér, gëm yàlla bu dëggu, dund gu sell, jaamu yàlla gu ñu saxoo mooy jur ngërëmul sunu borom. te yàlla nee na dhalika huwa alfawzul mubin. ngërëmul yàlla loole yi nee na mooy texe gi gën a biir, texe gi gën a rëy. lu waaye am te amoo ngërëmul yàlla dese nga yeneen ruq-ruqaan yu ñu war a régler. waaye boo xasi am ngërëm sa jëf yi sa jëf yu ñaaw yépp dañ koy soppi tuyaaba boole ko ak sa tuyaaba nga yoro ay tuyaaba yi kese. waaye yàlla nee na fa amal lasina amanu la waxoon, ñi gëm yàlla te ñu ko jaamu seen giirug dund ñoom dañuy am ngërëmul yàlla. waaye yàlla nee na wa amal lasina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi woon dañuy waxtaan ak ñoom, def ak ñoom benn dialogue pour ñu yey seen bopp. yàlla dañ leen di laaj afalam takun ayati tutle aleykum, waaw sama lowaay yii ma wàcce xanaa yégaluñ leen ko, xanaa yégu leen ko, sama alxuraan ji xanaa daawuñ ko jàng ci yéen, xanaa jéemu leen a xam leetal bi ma leen yónnee lu ci nekk. ab laaj la de waaye dañ naan pat ndax amuñ luñ tontu. yàlla sax moo mooy mujj di leen tontul. nee na fastakbartu, tégalu leen ma ci lu dul jombale seen bopp topp ndigal ak bàyyi tere. wa kuntum xawman mujrimiin, ba ngeen weddee yàlla jalgati ay ndigalam booba ngeen defoon crime bi gën a rëy ci àdduna. moo tax mu ne wa kuntum xawman mujrimiin, wa kuntum xawman mujrimiin. kon jullit yaa ngoog ñi gëm yàlla tey doxe nu ko gëm seen giirub dund, waaye ñi wedd yàllaa ngi nii di doxe seen bakkan seen giirub dund. suñu leen ne ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon ay caaxaan ak mpo, suñu leen ne wa idaa qiila inna wa'dallaahi haqqun wa saa'atu laa rayba fii, suñu leen ne yàlla lu mu leen mas a wax dana ko def te bis pencam bii faaw dana ko mas a tëgg. xam nga ñoom lu ñu cay tegam maa nadri ma saa. waaw luy bis penc mooy lan? in nazunnu illa zannan, loolu ay njort la rek. bis penc ñu ay njort la rek. wa maa nahnu bi mustayqinin, te ñun sax lii jeexal wax ji mooy gëmunu ko far, gëmunu ko. loolu lañ mujj wax yàlla. yàlla nag la mu bëggoon def am na ko, yeey na leen, waxtaan naa ñoom ba yeey leen, ndax bañ ne wa maa nahnu bi mustayqinin ñun sax gëmunu ko, booba la leen yàlla yeeyoon. mbokk yi lii du ay léeb de, du ay lupp de, ki koy wax waxatu waxam de, waxe yàlla lay wax, day jottali kepp. te aayaat yi ma fi jàng alxuraan am na aayaat yoo xam ne dañ koo noppal, maanaam lañ koy wax bu dee ay ndigal digleetuñ ko, bu dee ay tere tereetuñ ko, mooy aaya yuñ noppal. noonu laa koy tekkee. waaye laay yi mu wax benn bokkut ci yooyu de. aaya yi li ci yàlla wax lépp ba léegi mi ngi dox ni mu ko waxe mën nañoo yaakaar ne noonu la koy defe. yàlla teg na ci wa badaa lahum sayyi'aatu maa amilu, ñooñu yu bon yañ doon def seen jiirub dund moo leen di yey. wa xaaqa bihim maa kaanu bihi yastahzi'uun, yañ doon weddi atte yàlla yañ doon weddi moo leen di yey, moo leen di alak, moo leen di toroxal. te bu bis buñ demee ba yegg si foofu yàlla na leen yéen kët da ngeen a fàtte woon
ndigal yi ak tere yi ci àdduna ne ci seen bakkan rek kon nag dañ leen di fàtte fii wa qiila al yawma nanseekum kama nasiitum liqaa yawmikum haada da ngeen a weddi woon ndaje mii kon dañ leen di da ngeen ko weddi woon fàtte atte yàlla yi kon yéen itam dañ leen di fàtte fii ba ca kanam mbokk yi foofa la ñuy nekk te foofu mel na noo xam ne ko yàlla melale kenn waru faa mën a yàgg fu metti la te foofa la ñuy toog bala jot suñu boom def ñoom la muy def waaye ñu gëm moom lijjanti na leen bu yàgg mbokk yi jullit amul lu dul alxuraan te alxuraan loo ci gis rek waxi yàlla du waxi kenn waxi yàlla la lépp loo ci gis tamuy loo xam ne mi ngi wéy jàppal ne mën na laa yey bu ëllëgee boo ko xamee ba nopp sàggane ko kon jullit daa war a dellu ci alxuraan di ci sukkandiku loolu la nu yàlla wax loolu la nu yonent bi jàngal sun mag ñu baax ñu loolu la nu jàngale yàlla na nu yàlla dimbale ba nu mën a jariñu seenum njàngale tey ak ëllëg allahumma amin alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa man wala mbokk yi kenn nanguwul ne kenn wërta nangu ne ci mbir ba noppi di sàggane luwaaya parti politique day am ay loi am réew day am ab constitution maanaam ñu di ci delloo mooy digle la ñuy digle mooy tere la ñuy tere suñ diine jii dafa am ay digle ak i tere daa am yi digle ak i tere képp ku ci nekk da ngaa war a nangoo saxti yi ñuy digle waaye di bàyyi yi ñuy tere te koy gën di sori mbokk yi leneen loo baax loo fi mën a dégg mën naa baax de waaye boo ko boole wut ak am ngërëmul yàlla mën na laa bañ a jariñ lu bari Sëñ Tuubaa de radiyallaahu anhu ko waxoon ke ñëwoon fekk ko njaareem jóge ndakaaru di taalibe keneen dégg ko rek mu neex ko mu ñëw di ko seet nañ déglu bu baax ni sëñ bi waxee moom ba mu ñëwee ba mu ko nuyoo mu laaj ko tur wi mu wax ko mu laaj ko sant bi doole ci ne ko man taalibe diw laa waaye dama laa dégg rek nga neex ma ne naa la siyaar fekk yi ma génne sama asaka ma ne naa la ci indil ba mu taxawee Sëñ Tuubaa daal di koy ñëwal ci sëriñam boobu wax ko ci wax ju rafet ba xelam gën a dal mu ne ko lu doon yitte ji mu ne ko dama laa dégg sopp la di la siyaar si dajanteeg ma génne sama asaka ma indi ko yéene la ko di la ci jox Sëñ Tuubaa ne ko asaka ji moom da nga koy delloo fa nga ko génnee woon boo demee boo xamee ña ko fa yayoo nga jox leen ko boo ko xamul nga dem ci borom xam-xam mu tegtal la ko mbokk yi loolu rek la sharia wax sharia daa bëgg asaka fañ ko génnee ñu joxe ko fa bu fekkente ne jaayee amul feneen boo déggee ñu ne koñ région sàngam nag dara ñëw ñëru fa wala dañoo lakkale ba nit ñaa ngay dee ko xiif bu la neexee nga génne sa asaka feneen yóbbu ko foofa jox leen waaye bu fekkee fépp yam dara xewut jàmm rek ak salaam fu ne lañ fa génne asaka nañ ko fa joxe mbokk yi moonte ba mu koy wax Sëñ Tuubaa de mën na ko bañ a fekk mu yor ñaar dërëm mën naa fekk suukar sa jeex kafe ga jeex lépp jeex waaye du tax mukk mu teggi njàngaleem alxuraan loolu lañ war a nàmpe ci sëriñ bi war nañoo nàmpe ci moom loolu gëm yàlla di topp yàlla te bàyyee ko sa bopp lu ko neex mu def ci yow xam nga ne ku ñuy jox asaka nga ne ko delloo ko fa nga ko génn loolu la saree wax doo baab kenn ngir bëgg ci moom dara doo toj bopp kenn doo dóor martu kenn ca la war rek ngay nekk ba lu yàlla def nga sant ko loolu lu jar a royee nit ñu baax ñi la ba mu ko waxee maa ngi sant yàlla waaye dama bëgg nga ñaanal ma saa wërsëg yokk mu ne ko wërsëg boo bëggee mu yokk da nga ci dimbale ñi nga tane ndax fukki yàlla na yokk yu bokkut làmmiñ wu ko wax du ñàkk benn bu ci yàlla nangu gis nga wax ji ne ko xel nangoo fukki yàlla na yokk yu bokkut du ñàkk wenn làmmiñ wu ci yàlla nangu kon boo bëggee sa alal yokk
dee ci dimbale ñi nga tane mbokk yi loolu la alxuraan jàngale ci infaq fi sabilillah day yokk alal mu ne ko ak ban mu ne ko damaa amagul doom ju góor te mu bëgg doom ju góor joo xam ne bu ma demee bàyyee ko sama alal mu may ñaanal mu ne ko doom de bu góor ba ak bu jigéen ba yomb na yàlla waaye am na fu ñu koy jaar mu ne ko da ngay wut alal ju leew nga dem ci kër gu am diine nga ñaan fa soxna bu fekkee may nañ la soxna mu ne ko néew ma da nga ci am doom ju góor de ndax doom ju góor yàllaa koy joxe doom ju baax waaye sëy bu mel nii alal ju leew njaboot gu am diine bu ci yàlla tuddee doom ju baax mën nga koo am lii diine jàngale dong la ko wax ba noppi bàyyee lépp ak yàlla li diine jàngale dong la ko wax alal ju leew njaboot gu am diine loolu ndax dara wute na ci ak li yonent bi jàngale déedéet ba noppi dégaase na ay rek nee na ko loolu may wut doom ju baax de doom ju baax yàllaa koy may waaye sëy bu mel nii bu ci yàlla tuddee doom mën naa baax lan la tëjee waxam mu ne ko damaa bëggoon nit nga ñaanal ma dem àjjana ba kuy kii réy na bët de waaye déggul la ko Sëñ Tuubaa wax àjjana nag kër la gu am boroom boo bëggee dugg fa yomb la fexeel ba jubóog boroom bala nga faa dem radiyallahu anhu boo bëggee dugg àjjana yomb la fexeel ba jubóog boroom àjjana bala nga faa dem loola waaye man di wax lu dul lii ko gën a wóor lee gën a wóor de yàlla dañoo indi fii ngir nu jaamu ko nan ko jaamu ba noppi nangu mbaaxu nit ñu baax ñi fa nekk ñëpp bu boobaa suñu borom mën nañoo toofeexal mbokk yi noo nga yeesal sunu jéggalu ci suñu borom waaye di leen jéggalu tey ñaan yàlla mboole mu jéggal di baaluwaat xaq tey baal ñëpp xaq di ñaan càll mu boole nu baal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin